Assalamualaikum warahmatullah. Sëñ Alpha Ba Alpha seet Alpha yow ki nga bañ moo baax sëriñ nga bañ sëriñ mooy mahrum. Dégg muy wax ne dafa am benn ku ko nettali ni ko dafa mas a nekk ci keppaaru ab sëriñ ne ñu toog ba guddi jot nii la ko waxee de nee na nit ñi taalibe yi nelaw nee na moo koppinam nelawul ne sëriñ bi jug ànd ak soxnaam ñëw ba ci mbana café yi ibbi ko mbanalum ibbi yàpp ci awraam. azim maa ngi gën ci yàlla mu ti kooku fa la ne woon moo ma ko nettali mu ne dañoo toog ba guddi boobu gars yi ci suufu tànt yi am ñoom suufu tànt yi lañuy fanaan quoi la ñuy nelaw moom ak benn copinam nelawul ñu toog ñu jékki-jékki guddi gis sëriñ bi jóg ànd ak soxnaam sëriñ bi day ñëw ba ci mbana café yi simmi tubayam jël awram dugal ko ci café yi yëngal tëj dem ci beneen mbana dugal awram yëngal tëj wallahi wa rabbil kaaba moo ma ko nettali mu ne moom ba mu xëyee ci la pare ci lu jëm ci mbiru sëriñ moom ci la ci pare mu woo ay abdi jàmmam ak ñoom sekkal ne café gii de billahi boole ci naanee gisuma leen baaw yaakaar ni kon café ga daa sedd lool te saful jaar li café ba saf jaar yaakaar naa ne seet wax ji sax daanaka ku ko wax rek ba noppee da ngay jàpp ji waat mu ngay gis ci yàlla ne loolu dañ koo wax mu koy nettaliwaat naan nee na jalas pare ci sëriñ xam nga léeg-léeg doomu aadama dana topp ay noonoo ak ay demlante ak fekklente ba day mujj ñàkk valeur ñàkk xayma te du ko xam di nettali ay nettali yu rafle yum la wóor ni xale bi xamul dara sax su ko déggee day xam ni kii waxul dëgg la nag ñii nettali bay nañ waaye est-ce que ñii nettali ñëpp dañuy wax dëgg ba noppi nag alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana tey jii même loolu su doon am na taxul ni mboolem kuy sëriñ rek ku bon la même bu doon loolu maanaam lu wér la lu am la taxul ni ab sëriñ ku bon la kooko kon lañu war a wax ne kon da koy tuddoo ab sëriñ kon waaye du ko ndax ab sëriñ ci islam mooy ñi ngeen di tuddee ay cheikh rek yéen ñi tuddee nii cheikh ñooñu rek ñooy sëriñ maanaam cheikh day arab te saa su ne ngeen dégg ñu diw sama cheikh la yéen daal da ngeen yaakaar ne lu ñuy wax ci wolof rek bu ne sëriñ bu ngeen bëggee saaga sëriñ fekk ab sëriñ mooy ab cheikh gis ngeen ñun sëriñ ci cheikh Abdul Ahad cheikh Ahmad Bamba cheikh Ibnu Usaymin a cheikh Albani a cheikh waaye fi ndollu yaras dëgg-dëgg soo ko defee da ngay mel ne panaal bu ne ci ngelaw li rek da ngay naaw rek di wax yoo xam si du waxi dara te maanaam mu kalaf mu taxaw ci pénc mi di nuur maanaam di nuur yi wér mu wóor la ni mu ay nuur la ak leen wax ci fen ni mu mel bokk ci kabaayir yi ak di wax lu la leeru ak di rambaaje nga gis koo xam si nee na penku bii lay jublu te yow xam nga am na sama benn sëriñ boo xam si santal yàlla ndax dox na sama diggante ak yow am na lu bari loo xam si mënu ma la koo wax sëtub sëñ ma jóg paxala bi ni bale Tuuba daaw ba toll ci arver yi damaa wóolu ma ñëw mu woo ay wóolo ni ma damaa bëgg nga baal Alpha maanaam bàyyi ko kon quoi si li nga xam ni moom dana yomb mënu ma déet yow loolu maa la ko digal baa ko ba ma ne ko man incha allah danaa wàññi ci moom waaye te ngaa déema dem seet lu lay jariñ nga nekk ci sa daawa bi du daxaw xam-xam ay suñuy jigéenu wahabi arab la buy sëy ci mutasawif demoon naa wax gars yi sax opération takk soxna yi waaye ba yàgg ma xam ni soxna yi murid yi ak tijaan yi xaadir yi ñoo mën a sëy nag ndax ñooñu seen xol wowul daal
xaswatul xal bi dalu leen Sëñ Tuubaa dafa wax ne qad jaana an afdalil baraya salla alayhi waahibul mazaya an astighala bi uyubil xalqi wa xaswatul qalbi bi raddil xaqi wa xubbu li dunya wa qillatul xaya wa zulma xaysu lam yakun muntahiya xamsu xisaalin muxbitaati amali wa saadisun lahunna tuulal amali si bi ne yonent bi nee na juróom benn jëf yi ku ko am mu màgg sa jëf bokk na ca ittiwoo ay bi nit ñi yéen ku leen di déglu yaakaar ne benn jullit baaxul mel ne waxtu yi fal laylu faalam wal nahaaru kilahuma fal laylu faalam wan nahaaru kilahuma anfaasuna fiihi tu'addu wa taxsabu mooy guddeeg bëccëg sunu noy yi dañ koy wàññi te min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani nekk ci mutasawifuun yi sëgg ci seen der rek te ñooñu ñoo leen gën fuuf ndax ñoom duñu neenal waxtu koo gis kurse ngi ci wetam waqfu alquraanam ak laazimam bu muy def yéen nag pour yéen ab naar képp a baax xam ngeen moom foofu ngeen kiyee moom pour maanaam te yéen da ngeen nekk ci ak ngëlëmte jawharu diine ngeen bëgg nit ñi ba ko te buñ ko bàyyee daanaka yam ak ay yahud wala ay nasaraan soo dee werd ñun la werd baaxul waqaf ñun la waqaf alquran baaxul julli yoor yoor ñun la julli yoor yoor baaxul téeméer rakka ñun la baaxul yor kurus ñun la kurus araam na li ngeen bëggal nit ñi daal waxagu leen ko moom léegi nag bu ngeen ci boolee nag di nuur di kàcc ak kàcc ni daraja ji réy ci xeetu bàkkaar isla yaminu sax illa xarajat kizbatuhu min fihi summa shaadat fa tabluqa al arsa allazi ala makan summa taqulu anna kisbatu fulan laanahu llahu wa yal'anu al malik subhanahu min fihi ma kulli malak wa taktubul amlaka addal ayni qati'atan alayhi duna mayni kullu qati'atin bi qadri jabali fi uhadin xakkaahu seyxunal wali su dee jubuma ci ni ma ko taree damay gëj a nafar waaye kàcc noonu la mel nga taxaw nag devant tout le monde publiquement di nuur di kàcc ci am mukallaf sa tànk di tarxiis nga naan da ngay dem Maroc ndax da nga faa gis soxna soo xam ne da ngaa ragal ci moom fitna te am na saxaaba yi koo xam ne yéen bi ak su ma xëyee jël ma samay askar mu tasawifu ne ñoo may njibar ba may dugg ci lu ma wërta dugg ak yooyu xam nga lii xam nga man say mbir moom na ko woon naa ci bu yàgg waaye dee leen wax dëgg te yàlla rek tax nag bu dul dara itam ngeen honoré sax ab jullit am na noo xam ne jullit du ni mel jéem leen a seet li leen di jariñ irtiqaa iltijaa gi nit ñi di def di yëg seen borom di jaamu yàlla di def ay xorab di jël seen ñaq di ko delloo ci lislaam ak yooyu loolu jombu leen jéem leen koo def jéem leen a jaamu yàlla te sellal seenu dund ndax ab jullit dëgg-dëgg mooy kii musal moroomi jullitam ci làmmiñam ak loxoom ab jullit dëgg mooy ki bëggal mbokkum jullitam li mu bëggal boppam mu tasawufoon yi moom mun leen ci ñoom dara da ngeen di sonn rek mooy fexe ba nit ñi bàyyi Sëñ Tuubaa loolu ñi ci jëkkoon tàmbali màgget nañu te ñooñu sax ci xam-xam lañ ko doon jéem a teg yéen nag saaga yooyu nit ñi nag amuñu seen jot moom waaye kàcc yoo xam si moom gratuite am na ngóor soo xam ni sàll di wax ne dafa nekkoon ci kër sëriñ boo xam ne su timis gi kiyee rek sëñ bi danaan kullu see in daganatan ñëpp dagan na ne su ko defee nga gis góor ñi kenn ku ne tekki geñoom dem ci jigéen ju ko ndawul tëddee ko man nag man ko doon laajtax ni ko ndax yow daan nga seet ci soxna yi bu daan sëñ bi masaana wax loolu ndax yow doon nga seet ci soxna yeeg yooyu yàlla xam na ni loolu bu doon maxaa ilaat sax muy ay njort sax daw raw waaye loolu taxlil la mooy yeewiku ngiñ gu tekkiku la dara du ci dëgg te dafa mel ne tayatu leen ko rek taxaw ci kaw minbar yi ci kaw xut kii di kàcc rek di kàcc rek taxaw ci néegu yàlla yi di kàcc di jëw lu ne ngeen koy def moo tax seen jàkka yi la ñuy tuddee masjid diraar màbb rek a ci baax ragal yàlla ngeen jéem a wax ragal leen yàlla ak ay xale yu ndaw yoo xam ni lin kaara leen neex rek waaye xamuñu dara mel ne
acharné wu ci kaw nit ñi seen passion la daal dañoo bëgg di acharné wu ci kaw nit ñi bu da ngeen a bëgg di dóor rek di xasteeg yooyu te kenn du fayu dem leen nekk ji ay majus dem leen ngeen génn l'islam waaye l'islam mayewul loolu deru góor ñi rek deru sëriñ si rek te ñu baax ñooñu seen der day tooke la amul kenn ku ci mës a sëgg am ndam ñi leen jiitu woon ñu ngi sukkootu léegi am nañ fi mujj yoo xam ne ba léegi ñoo xale yi ñooy gitangaas di yéegi ko wàcc te ñoom seen daraja waroon naa kawe loolu waaye ñoo wàcc seenu yoon yow Alpha Maroc juddoo woo fa te fi mu toll nii am nga ci étiquette bu wér te da la ko yóbbee mooy tànk bu ñàkk a réglé te góor bokk na ci liñ koy nawee mu yeewu gee ñoom bañ koo tasaare waaye li xale yi jigéen wax mën naa mu doon tuuma nag waaye bu dee tuuma la itam xamal ni yow tuuma noonu la méttee waaye nee nañ fu ne tekk nga fa sa géño gi abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur